السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا من توهب لي وارزقني من الآن بيقي أسير عاجلا بالبشر محمد بن حرب من الله كما يسر جواني توعى واحمني وقني أذى وراه كما كسمع وآدي هو مشاكل أجيب سلف حسن دي محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngi siyaare ñëpp waa alam doode foofu koy du akabir salihin waaw koy du xam ni moo ni ak fu nu ab di digg rek ak ku bëgg jëriñ waaw kay xam naa dana laaj bi dana saa mbokk moom koy yónni woon na ko sax xam naa danaa ko bëgg di ma xaw ma danaa ko tontu gën ko yaatal yàlla gi sax xam naa du ko jaar ndax laaj bi mooy moom dafa laaj ne lu tax dañoo wax ne sëñ bu mag bi Seex Xaadim bi mu demagul ci géej gi daawul ubbee basmala bi ñu ñëwee di ubbi basmala mu wax ne waaye bu ñu ko laajee dane bu leen moom maro yi ndax dama am ay jagle loolu si wax na ne sëñ Sàmm ko wax maa ko ba sëñ Sàmm ni wax na su waxee nit ñi waaye ubbi gi basmala gi moom waxoon na ko noonu waaw léegi nag moom muy laaj ba xam ne ndax kon basmala kon dafa gën a wér wala ak ñu wax ne tijaan yi ñoom Maliki ba noppi te dañu ubbi basmala loolu déggoon naa borom xam-xam docteur Sani waxoon ci waaye xam naa jumbul daanaa ci am na ay yeneen leeral yoo xam ne jumbul docteur Sani su ko déggee moom it dana ci mën a jëriñoo wala mu jëriñal la wax ja mooy wute gi ñu wute ci basmala ku mel ne imaamu Malik mu ngi bokk ci qurra al mu'tabarin ci la bokk demal ca maarifatul qurra al kibaar li dahabi aussi a'laami nubala ba tey li dahabi demal ci xaayatu nihaaya am na sufi xaar moom ci qurra yi la bokk dañ ko miinewut ci qiraa ci xuraa yi miinuñu ko ci man naa am bu dee si suñu wàll gi noonu fekk bi dañ ko miine waaye ci xuraa yi la bokk al imaamu Naafi moo ko jàngal moom mi jàngal Warsh kon ginnaaw imaamu Naafi yi ab sëriñam imaamu Naafi dañoo am ñaari riwaaya yu jógee ci moom ñaari dongaam ya muy Qaaluun ak Warsh boo demee ci ad-Durarul Waami' li Ibnu Bari dafay wax naan Qaaluun bayna suuratayni basmala wa Warsh wajhaani anhu nuqila waskut yasiran taxsa bis-sawaabi awsil lahu bayna al-i'raabi Qaaluun moom basmala lay andi ci diggante suura yi nga xam ne dañoo jàpp ne basmala kon kii la Warsh nag moom am nañu ne riwaaya nañ ko ci moom ci basmala mu di ko ci andi am ñoo xam ne am ko jël al imaamu Sharkasi mu wax ca lu am solo dal al basmalatu nasalat ma surati fi ba'd al ahruf as-sab'ati wa man qaraa bi harfin nasalat fihi addaha wa man qaraa bi xayri dalika lam ya'uddaha kon am na ñoo xam ne ci juróom-ñaari njàngin yooyu yu siiw yi wala juróom-ñaari araf yi ëpp na njàngin kon juróom-ñaari araf yi kon am na ci ñoo xam ne xiraa bee dafa ñëw ci xaraf wee ànd ak basmala am xiraa boo xam ne dafa ñëw amul basmala
ku jàpp xiraa bi daal di lim basmala ne ab aaya la ci alxuraan ci saar yi saar wu ne ku ma dee aw saar la waaw am ñu ñooy déet sóotu nam rek wala kon imaamu Malik an Naafi moom lim jàpp mooy ne sóotu nam li dong la basmala ñëw ñu wax ne imaamu Shaafi'i yi dongab imaamu Malik moom day jëlee na ko ni ko Ibnul Jasri waxe ne wute gi am benn Malik aw tilmis yi Shaafi'i yi la ko waral mooy wute gi ñu am ci wute mooy dañoo wute ila ixtilaaf al qiraa fiiha bayna ahli makkata wa ahli madina waaw borom ci téere bi wax Munjizul Muqri'in dafay wax ne kat wa mimmaa yuhaqqiqu laka anna qiraa'ata ahli kulli baladin mutawaatira binisbati ilayhim أن الإمام الشافعي رضي الله عنه جعل البسملة من القرآن مع أن روايته عن شيخه مالك تقتضي عدم كونها من القرآن لأنه من أهل مكة وهم يثبتون البسملة بين سورتين ويعدونها من أول الفاتحة آية وهو قراءة ابن كثير kon moom nee na dëkk bu ne gox bu nekk dafa siiw ci ñoom xiraa ba mu mutawaatira ci ñoom ci la ñuy dox imam Shaafi'i moom mu ngi jànge ci Malik la mu ca jànge mooy basmala amu ci waaye ginnaaw moom makki la makka la nekkoon booba makka ñoom la fa siiw mooy ne kat basmala am na ca ci diggante saar yi kon moom njëbeenu saar wu ne kon am na ca waaye bu dee Malik moom la mu xam ca Madina mooy maanaa kii waaw nga xamante ne kon Malik nga jàngal Shaafi'i waaye imam Shaafi'i la siiw fa Makka moom mooy ne basmala ci la bokk kon foofu kon da ngay daal di xam ne kon kat ñi jël ci waaye Malik bi nga xam ne mooy ne basmala bokkul ci Fatiha kooku ci xiraa la maanaam ñee ñoom dañoo lañ jàng gis ñu de basmala am ñoo xam ne nag ñoom lañ jàng basmala daña bokk kon xilaaf bi kon ci xiraa la bi rek Malik mas nañ koo laaj ne ko ndax biral basmala ci julli mu ne salaw an kulli ilmin ahla wa naafi'un imaamu naasi fi qiraa daal ni loolu moom laaj leen kenn ku nekk xam-xam bu ne laaj leen ko ay ñooñam Naafi' nag mooy imaamu nit ñi ci jàng alxuraan ci waaye yi kon moom lam jël moom mooy Naafi' al-Madani yi loolu rek la kon ci xiraa bi la waaye sax fiq kon moom léegi wuute gi foofu du fiq jombul ñu bari dañu yaakaar ne basmala xiraa bi xiraa fiq yi la waaye déedéet xiraa yi la waaw njàngin wala waaw loolu kon la imaamul Jasari yi wax ne wa haadihi al aqwaal tarji'u ila an-nafyi wal isbaat wallazii na'taqiduhu anna kilayhimaa sahiih wa anna kulla dhaalika haqq fa yakuunu al-ixtilaaf fiihaa ka ixtilaafi al-xiraat lépp dëgg la wóote gi ci wóote ci xiraat yi rek la kon foofu kon mel na ne kon leer na sëñ bi bu ubbee na basmala ca ci géej ginnaaw géej gi lépp day mel ne kon al imaam Shaafi'i yi jógee na Madina dem Makka di ubbee
di ubbee basmala te sëriñam ba ca Madina moom du ubbee basmala loolu kon bu dee kii ne mel na ne kon leer na waaye nag yéen ak imaamu Malik moom ca awalu ahli Madina ci lay dox te loola kon day mel ne kon moo gën a dëgër ci koo xamante ne danga jàpp ne li ñuy jëf a gën a wóor li ñuy wax wala ñu di ko bind ndax la ñuy wax li ko bind bu ja nas ko amoon jëf ji mën na koo saxal ba weddi ko kon mel na ne kon leer na waaw